tina Molotov yi dee ngi def effet ci réew mi laas yéene kaay naan man Thiès kay lañ ko nara loon heureusement ba yéene kaay bi naan man antuwul le témoin yéene kaay naan kon te diwaanu Thiès gee ay jakartaman yoo xam ne dañoo nëbb seeni kanam la ñu ne ñoo taal bus yi terewul mairie bu Karantamba daal dinañ koy taal vox populi naan man Casamance kay comme sabar sutas xale yaa ngi fay xeexoo yoo xam ne maar day taal yi l'observateur naan man cocktail Molotov yi terewul jeexul ci réew mi am na juróom-ñeenti nit yoo xam ne bokk na ci ñoom ab jàngalekat ci daara ju kawe université dañoo bëggoon nag taal centrale électrique ba nekk ca Malicounda taal tribunal ak marché bu Mbour tribunal naan kon ma ne la niki démb rek taal nañ ñetti bus tata L'Obs naan kon moo taxit fi mu ne kuy jël bus tata sab xel dalatul tribunal yéen kaay naan ko déet waaye taal ga ca yaraax moom ndànk rek taal ga ca yaraax moom mënum cee ñàkk taxaw ma ni la taal ga ca yaraax daal yéem na ma yéen kaay bi naan man ana rescapé ya ñi nga xam ne ñoo mucc ca taal ba anañu néew ya fan la ñu nekk ban hôpital te néew yooyee ana seeni mbokk xanaa kay bâche nañu dëjal leen wax ko seeni mbokk l'enquête quotidien mel ni ku naan kon turbine yéen kaay déet xel yi jaxasoo na ci taal googu de waaye Moussa Samda directeur bu hôpital Dalal Jàmm nee na ka yore morgam ba xamal na ko ne am na ñaari néew ay soxna lakk-lakk gu métti andi nañ leen fa Moustapha Diop bi nga xam ne moom bus ba ñu taal dëggal na ni chauffeur ba doon wax ab chauffeur am la Papa Diop la tudd ñaar fukki at a ngi nii muy liggéey ci moom lii quotidien naan kon ma dolli la ci juróomi blessé yoo xam ne daanaka méttiwul dara bokk na ci ñoom ñaar ñoo xam ne ay mag lañu ak benn xale bu am fukki at ak benn ñoom nag yóbbu nañ leen ci l'hôpital départemental bu Pikine turbine naan kon waa blessé yi nañu wax mbokk yi ñi faatu nañu wax xanaa bâche nañu dëjël seeni ñooñ yéen kaay des médias bi naan ma ne la kenn moomul xelu nit ñi nañu wax ne ñoo nekkoon ca bus ba ñoo ci am ay gaañu wala it ñii ne suñuy njaboot ñoo ci daal di faatu nit ñi gëm leen waaye def nañu attaque am nañu ca faatu am nañu ca am gaañu ana blessé ya daw nañ xel moo ko nanguwul réew mi ko di jee naan kon fi mu ne Sénégal ci boppam moo lëj ñu wëñ sénégalais yi nekk ci njàqare goo xam ni maar day taali kenn wóolootul moroomam di tàmbale nag samp ay laaj ci seen bopp Benno Bokk Yaakaar ne ma ne la am na ay force obscure yu ne ci réew mi procureur ne képp ku ci am ay xibaar ma ne la dikkal ci man wax ma ndax dañ ñi def lii kenn mënta wax ba kenn du leen teg loxo président Macky Sall ci las yéene kaay ne dee teg loxo gi moom mënta ñàkk ndax nag lii mënee su ko duppee leneen lu dul ab acte terroriste faati bakkan dakk sa kanam ba mu daal di dëgër di attaqué ay bus yoo xam ne ay doomu aadama sénégalais ni yow ñoo ca nekk Sall ne lii buñ ko dippewul attaque terroriste lu mu te kun ca jàpp nag dootoo ko defati critique yéene kaay naan man en tout cas ñi nga xam ne fi mu ne ñooy manifester jël leen lii def ko seeni gafaga président Macky Sall day fa mu jëm ak yéen amul ndox ndax nag tëgg nañ ab projet de loi boo xam ne ca conseil des ministres àllarba ji xam nga ba nii bu ngeen manifester gars yi dañ leen di patamee sànni grenade lacrymogène ñan ca jàpp ñu yóbbu leen tribunal wala police léegi nag loolu ci boppam mooy daal di dakk dafa am loi boo xam ne ñi nga xam ne dañuy manifester te soli ay kagul ak yore ay cocktail daanaka dañ leen di jàppee ay terroriste ci réew mi te bu boobaa nag takk der yi am nañu sañ-sañu dóor ay bal réel ci nit ñi critique yéen kaay ne attention ndax nag attaque yi nga xam ne mi ngi am fi mu ne ci réew mi daal dinay jéggi dayoo direct news daal dina ma yaakaar gee yankiku Ousmane Sonko mi nga xam ne ñetteelu guddeem fanaan na ko ca kaso ba turbine yéen kaay naan man maa lay xamal kay Ousmane Sonko lu mu nekkee direct news daal dina yaakaaru gaay Ousmane Sonko yi nag dafa yankiku ndax yaakaar gi ñu amoon ci samp ko mu doon seen njiit lii moo daal di yankiku jël nañu Ousmane Sonko daal di tëj daal di sayal parti Pastef ñu tàmbale manifester diggante Ndakaaru ak Ziguinchor plateforme F24 ak coalition Yewwi Askan Wi ñoom moom ba ñu communiqué la ku ne toog sag ruq Walf Quotidien naan leen attention Yewwi Askan Wi fi mu ne bu ngeen jugul fi pu dee yéenay topp Pastef faatu ma ni la ak seey ngeen di jëm fa yallaaxu Walf naan leen jug leen kaasal Sonko jóg leen ngeen génnal Sonko ci mbedd mi lu ko mooy ma ni la daay gi nga xam ne moo lakk Ousmane Sonko du leen fi bàyyi direct news naan kon ma yëgli opposition bi nga xam ne nag discours am yi ak la ñu defoon ci bopp xale yi moom moo di président Macky Sall troisième mandat Sall mel ni ku njuuy jël ñi nga xam ne ñoo toppoon ci Ousmane Sonko ak i militant am tëj kaso jël Ousmane Sonko juróom fukki fan ak ñett daal di koy tëj ca këram loolee nag wàññiwul doole Pastef laaj la de Ousmane bañ ko jàppee mu naan ay ñoñam su ngeen ma bàyyee ci loxol président Macky Sall muy patamee def la ko saf ci man danaa wékku ci yàlla subhaanahu wa taala ba mu waxee loolu ak tey yéen kaay bi ne ma France 24 heures yéen kaay naan maan en tout cas Pape Alé Niang ñi nga xam ne ñooy taskatu xibaar yi ci àdduna wërngal këpp ñi ngi sàkku nag ñu bàyyi ko nu mu gën a gaawee yéen kaay bi naan maan ba tey Elimane Abikan bu Lex Africa nee na réew mi dara mënu koo jooyanti lu dul nag dialogue nañu pencoo daal di waxtaane réew mi point actu naan maan fi mu ne day Pastef seena ndono gaa fa des coow li mooy kan mooy doon Ousmane Sonko yéen kaay bi naan maan ñaari profil daal dinay taxaw benn bi Bougane Gueye Dany la ba ca des moom moo di Déthié Fall te
coow li moom mooy nag Bougane Gueye Dany ci boppam moo ca amub avantage ndax loo ci manti déggit fi mu ne ab politicien boo xam ne yaa ngi ci opposition bi di jori xeer di yekk ketame président Macky Sall ku régime am daal di wane ni dëgg-dëgg àndoo ci système beeg na muy doxale soo lambee doo ak keneen ku dul Bougane Gueye Dany yéen kaay bi naan man diggante Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany xajamoon na waaye ci yi temps neex na moo tax daal ndonol Ousmane Sonko yéen kaay bi naan man Bougane Gueye Dany lañ ca gis ndonol président Macky Sall nag kun ca gis l'observateur naan man moom Sall day tay ji war na dajee candidat yi daanaka mat nañu fukk président Macky Sall woo leen ca palais présidentiel ba ngir ñu daal di koy waxtaanee seen biir l'info yéene kaay naan man lii raam ci ñag bi la jëm de ndax nag xel ak xalaatu président Macky Sall ku njabootam mooy Amadou Mame Diop famille Faye ci boppam ñoo bëgg Amadou Mame Diop tribune yéene kaay naan man fi mu nekk fi mi di toll Amadou Mame Diop day la ñu jàpp ne mooy wutu président Macky Sall ñu bokkoon ca parti ba APR fas yéene dem ci fippu nag bés bu ñu falee Amadou Mame Diop nii ndax jàpp nañ ni daanaka xaroo ko gën ndax Amadou Mame Diop ma ne la mënta am ndam ci koñam bay gëñam réew l'info yéene kaay naan man maire bu Richard Toll ci boppam la président Macky Sall bëgg tabb l'exclusive yéene kaay naan bis bu ko Sall ngaari lam tooro defee day moo di nag jiital na njabootam laata muy waxu parti beeg askan wi le mandat yéene kaay naan man boobu Khalifa Ababacar Sall Karim Meïssa Wade ñi ngi fas yéene ñoom it ne saraax waat ci géem bi dugal gin leen di dugal politique moo ko laal wala it Sall bu ko defee dafay war daal askanug réewum Sénégal gi nga xam ne daf leen waxoon ñii jël nañu deltu ginnaaw setal leen boobu la teem moo yéene kaay ma ngi may xamal ne diggante Sénégal ak Gambie daal ma ngay gën di ratax ñetteelu conseil présidentiel sénégalo-gambien amal nañu ko ni ki démb lañ ko amal moom Doudou Ka daal di xamle ni am na ay avancé yoo xam ne am na ci relation yi am diggante Sénégal ak Gambie waxtaan nañ ba am ay déggoo yoo xam ne daanaka mësta am ci taarixu ñaari réew yii def nañ ab mémorandum boo xam ne ñoo ca ànd ca wàllu njaay ak jënd ba ci aada ak cosaan daanaka ñaari réew yi daan ci déggoo mu doon benn ci wàllu dem ak dikk ci jaww ji daan ci doon benn Doudou naan déggoo yi président Macky Sall ak Barrow yàquñ ko te Gambie ak Sénégal daanaka doon nañu ay seex le point yéen kaay naan man boobu ONAS day mi ngi def kéemtalaay kàttan ngir mbënd daal di jeex ca Touba ca Pire ak ca Richard Toll moom Mamour Diallo nag fas yéene dugal loxoom ci mbënd mi daal di génnee ay moto ak i moto pompe ñaari téeméer ci ay bot yu gudd ak téeméer ci ay brouette ak i peel ak yeneen yoo xam ne mën na tax nag mbënd mi ci boppam daal di wàññeeku ci anam wu neex lool ci askan yi nga xam ne ñoo nekk diggante Richard Toll ak yeneen i gox libération yéen kaay naan man daaneelal ñu wax ci xale bi nga xam ne dañ koo dugal ca machine à laver ca l'hôpital Abbas Ndao fii ci Ndakaaru am na ñett ñoo xam ne jàpp nañ leen ci defeere nañu leen soxna su njëkk sa moom xamle na ni moom ci boppam moo boole liir ba ak i dara daal di lëmës gannaaw ba mu ko lëmësee daf ko dugal sip saak daal di tëj foofee nag la xale bi daal di faatoo ndax ñàkkub ngelaw enquêteurs yi nag daal di ciy xam ne ni ci téléphone am la nekkoon moo tax mu def lii keneen ka nee ñu ba mu ñëwee moo jël saak ba daal di ko yóbbu fa ñuy fóotee te xoolul dara keneen ka nga xam ne nag moo dugal fóot ba ca machine ba dafa dindi drap yi rek sànni ci biir machine ba daal di taal 90 degré ñu taal ko ci fanweer ci simili ba mu doon jël si fóot bi la gis ne xale bi dafa daal di mokk rumbux ci biir machine bi fi mu ne nag seen ëllëg mi ngi ci loxol procureur ndax boo moytul daañu leen toppee faat bakkante tayuñu ko ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm